dal leen ak jàmm ubbil yéenekaay bi Libération dikkaat na ci enlèvement ak assassinat ci bébé Lassana foofee ca Kédougou xibaar yu doy waar naka te yéeme lool moom la enquête yi dal dee fësal ubbil leen yéenekaay bi mu wax leen bu 23h jotee fa la Fatoumata Tounkara rek jëlee bébé boobu naka am juróom-ñaari weer képp naka jan di koy sànni ci ab teen wu xóota xóot laataa muy dem ca këram naka tëdd nelaw ak jàmm ay waay lii fu ñu koy waxee ca ëllëg sa naka gannaaw si naka bi ñu amal ay gëstu rek ngir seet gone googee moom si boppam sax moo jiitu ca seet ga laataa naka ñi nga xamante ni moo di ay commanditaire am nag daal dee dikk nag di Fatou Souaré di Sia Souaré ak Fatou Wagué di ko seetle yaayam nag ñoom ñëpp nag bënn seeni bët di jooy te booba ndekete ñoom ñoo def mbir mi annonce découverte nag góor gi nag Sia Souaré ak Fatou Wagué ñoom ñëpp nag ay jooy lañ doon nekk ngir rek consoler ak defal Aminati Sow moomee nga xamante ni moo juróon bébé Lassana da ngay seet loolu rek alkaat yi ñoom la ñu établir seen enquête rek moo di wàllum fiiraange xaalis bokk na ci li nga xamante ni si mooy tax rek yenn saay jigéen ñi def lu ni mel Sia Souaré nag moom nee na daal buggutoon gis benn yoon nag doomu wu jëm boobee naka di doom du góor naka bëgg rek donn li nga xamante ni si moo di bàppaam gannaaw bi nga xamante ni moom amul doom te moom sax seenu papa denu dara lu mu ab orpailleur ci yàlla suñu borom ak alalu àdduna ji trio boobee naka niki ajuma ji naka lañ leen war a présenter naka ci kanamu parquet bi lañ leen di toppee moo di association de malfaiteurs assassinat et complicité bébé Lassana nag si jamono ji ñoom naka ñàkk lañu suñu bakkan ci loo xamante ni yëgul tinul ci Sénégal jógee Kédougou daw dal ci l'observateur ak réorganisation bi jëm ci financement gaz New Deal du tolloo ko 896 milliards de francs CFA propriété bu FSOC naka di camp gazier Grand Tortue naka séddee na benn société bu bees le désistement du Sénégal jëm ci Mauritanie rôle de l'intermédiaire Brest Petroleum pétrole baa ngi xeeñ ci diggante réewum Sénégal ak Mauritanie l'observateur yéene kaay ca la xëy laas yéene kaay la mu xëy leneen rek ci les plans spécial pour Pikine naka Macky Sall bëgg na ko xalal plan bu bees ngir rek jëm ci aménagement bu bees foofee ca ville de Pikine war a naka jekkalaat boobule gox-goxaat nouvelle équation Macky Sall liste parallèle yi nga xamante ni moo amoon ci local yi nee na daal bëggul rek mu am li nga xamante ni moo di ci législative yi maire bu naka ci direct news nee na daal ñëpp ñi nga xamante ni si dañ ko daan defar dëgër pi ñi nga xamante ñoo nekkoon foofee naka wërngaloo stade Caroline Faye moom naka weddi na ko ba mu set wecc ci biir yéenekaay bi Lat Diop lu tolloo ko naka sens de vendeur yoo xamante ni si neexal na leen Macky Sall yéenekaay ci bi Macky Sall ci 24 heures yéenekaay nee na naka sans intermédiaire c'est mieux naka bëgguñu leen loo xamante ni moo jëm ci dossier sooy nag mu am ab intermédiaire na ko yoon bi atte ca na nga xamante ni noonu la waree wax ci réew mi quotidien ak rivalité diggante Sonko ak Macky tous les coups sont permis maanaam daal mbir mi di yomb ci diggante ñoom ñaar waaye lu mu ci doon lu nag na ci fexe rek ba Sénégal am ci jàmm turbine yéene kaay dikkaat nag ci Ndeye Khady Ndiaye bi nga xamante ni moom moomoon ci boote moom nag yoon dal na koy wolu ngir rek ñu wéyal enquête bi turbine yéene kaay ak gëm sa bopp ci biir yéene kaay bi Yewwi Askan Wi Wade ak ñooñam nag ñoom ànduñu ci élection yoo xamante ni dafay am parrainage turbine yéene kaay dikkaat na ci député yi nga xamante ni moom lañ doon toppee wàlluma faux passeport diplomatique Biaye ak Sall ñoom ñaka 7 avril la ñu dàq seen procès boobee ngir ñu leeral parrainage ci élection législative yooyu alerte yéene kaay naka dikk na ci naka Wade ak Macky Sall naka seen porte de dialogue ubbeeku na ngir rek ñu fexe rek ba xool nees war a def rek ba joyanti loolee affaire Adji Sarr Ousmane Sonko la dame Ndeye Khady Ndiaye naka jàpp leen naka niki talaata ji naka dina wuyu ji ci kanamu yoon enquête bi war a wéyandi parrainage jëm ci secours gi Macky Sall Benno Bokk Yaakaar ak titre bi nga xamante ne am nañ ko ci liste parallèle yi loolee tax nag yéene kaay bi l'info xëy fësal nataalu président Macky Sall loxo ba dal gémmiñ ba critique yéene kaay nee na MFDG contre attaque gannaaw ba ñu dalee seen kaw nag ñoom ñëpp fipp nañ ngir jàmmaarlu ak armée bu Sénégal offensive de l'armée dans le nord Sindia l'assaut final ngir Salif Sadio fi mu ne nii naka gaaya bañu ca dara de Salif Sadio la ñu bëgg a teg loxo de waaye ci jamono joojee loolee sotteegul ndax ñoom waa MFDC taxaw nañu fipp ngir jàmmaarlu ak ñooñu ngir dàq gaay ñu reculer affaire Adji Sarr Sonko ci la bés bi yéene kaay xëy le doyen des juges nag ouvrir na le doyen des juges ubbi na salon ba de propriété sud boote naka mardi bii lañ ko fas yéene déglu laataa ñuy xool ñeneen ñi ba xam ni wéyal enquête bi ak source bokk gis-gis naka sol na ay kontam bu baax a baax ngir rek appuyer pouvoir bi gannaaw bu ñu sàccee victoire am ci ñaari commune Vox Populi dikkaat naka ci ñi nga xamante ni si ni ki ñaar fukki fan ak benn ci weeru février ci atum 2022 ñoom naka si jamono ji di juróom ñetti pêcheurs yoo xamante ni réer nañ booba ak léegi kenn gisagul leen ci yàlla nit leen forum mondial de l'eau bi nga xamante ni dañ ko joxoon invitation ngir mu dikk maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias nag xotti na ko tareet nee na moom co-organisateur la waroon a doon waruñ koo jox invitation loolee nag moo tax Barthélémy Dias ne bokkaanewul Sonko doit être jugé quel qu'en soit le prix Lat Diop moo ni waxee nee na Ousmane Sonko moomu nit ñi dañ ko war a atte comme nit ñi atte yeneen sénégalais affaire Sud Côté Walfadjri quotidien ci la xëy Sonko entendu le fonds courant avril le propriétaire du salon convoqué talaata ji mu mel mi mbir maa ngi tàmbalee jax de tension jëm ci processus électoral ak législative yi ñu dëgmal nag parrainage boobee naka moo nar a indi xiini miini ku bëri ndax ñu ci bëri naka ci auto politique yi ànd nañu ndax jàpp nañu si Macky Sall la mu bëgg rek mooy faagaagal yenn ci parti politique gannaaw 5 jours d'opération Salif Diadio perd le Nord Sindia armée
Ba occupé na bépp base bu nekkoon ca Nord Sindia foofee nag nga xamante ni Salif Sadio moo ko moomoon. Maîtrise de la scène politique au Sénégal le mandat yéenekaay ne Sonko le Wade des temps modernes. tàggat yaram wax ci lamb yéenekaay ak suñu lamb ji nag la mu xamle nag mooy bu fekkante ni Modou Lo warul nag ñaari yoon yoo xamante ni si Ama Baldé war na see mun a jaar ngir jëm mu jël Gris Bordeaux wala Tapha Tine wala mu continuer di xaar Modou Lo pour la couronne noonu la ko yéenekaay bi xëy fësal lu mu ci doon lu ne Ama Baldé la ma bëgg rek mooy jël roi des arènes indi ko Pikine ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg.